Ndeye Cheikh yow macha allah bu baax nga parce que doo fëkk jëf maanaam teraanga bi ma la defal ak li ma la jàppale macha allah moo waral ngay def li yëpp mënoon nañ ci bañ a fekk ndax nit ñi xam nañ la waaye kenn mosu la ci gis man maa tax sax ñu gis la ci yi ni mel kon di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi comme waa ji journaliste bi Oumar mu ne xalif général Cheikh Oumar xalif général du man maa ko wax suma bopp dama faj ay kilifa yi nga xamante ne ay borom xam-xam lañu faj ay xalifa généraux ci biir dëkk bi fii Sénégal fii ñoom ñoo ma tuddee xalif général ba pare ma jàpp ay jinne yi nga xamante ne ay xalifa général lañu ci ñoom seen jinne yi ma jàpp leen tuubal leen dugal leen ci diine l'islam moo tax ñu ne ma xalif général bi du man maa ko tàbb sama bopp te xëccoowu ma ko ak kenn aussi man xëccoowu ma ko ak kenn parce que boo xoolee da nga gis ne damay jàpp jinne mu ne ma yow yaay xalif général defe naa ne seetaan ngeen ko dégg ngeen ko déggati ngeen ko man xëccoowu ma xalif général man missionnaire la yàlla moo ma yabal pour ma ñëw jàppale askan bi yabal bi ma yabal nag du ci jinne rek laay faj li may faj moo jinne moo ci gën a tuuti Sénégal nag jinne dafa am buzz moo waral ku jóg wax jinne waaye li may faj ci suuf moo ëpp mbirum jinne waaw li may faj li may def ci suuf loolu moo ëpp mbirum jinne nag dafa am bayre ba tax na boo nee jinne rek nit ñi wax mais xalif général bi xëccoo ma ko ak kenn yaay boy yow yaay anandela. Soirée spéciale Birthday Party. Oui, Maxi Production présente l'anniversaire de Soriba Kouyaté. Xale buzz bangok mën a sañse am feeling patch bëri caat ak kan ñu ne Mati Dieng Carter, grande animatrice au groupe Futur Média. Animatrice bu mag ba ca TFM angok Mati Dieng Carter. Borom lang ji ca King FM angok Mati Dieng Carter. Borom jooyu xol ca RFM Soriba Kouyaté ak Mati Dieng Carter. Kañ la ñu ne le 21 septembre au Kër gi Teranga nekk ca station Ngor en face chez Katia. L'entrée fixée, les préventes à 3000, jour J 5000, VIP 10 000. déggal ma ne ko Soriba ñooy say parrain ci soir